ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne nii yéenay suivre chaîne bii di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo tey nag dañuy wax ci kaawu Aïda Diallo nekkoon soxna ndem si yàlla si di Cheikh Béthio Thioune wolof Njaay nag tey faral di wax naan lii raam ci ñag bi la jëm te buñ ci wasluwul ak fa muy mujj duñu neex kaawu Aïda Diallo nag peut-être bu doon beneen domaine amaana duñ ci yëkkati suñu kàddu parce que jëmmam intéressé wuñu mais li nga xamante ni nii nee na moom lay incarné muy kilifa diine moo tax ñu ciy wax dëgg la kilifa diine bu jigéen mënuñu wax ni musul am fii ci Sénégal dëgg la am na ci kër yi mu am tey boo demee Medina Baye am na ci ay jigéen yoo xamante ne nii mën na leen jàppee comme ay kilifa diine mën nañ lim kaaw Zeyda Mariama Niass bi nga xamante ne nii day jàngale alquran di xamal ay jullit seen diine di leen yar mën nañ tamit jël kaaw Zeyda Néné Thiam bi nga xamante ni moom itam day yar ay ndaw di leen jàngal di leen teg ci yoonu yàlla ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam exemple la rek pour won ñi nga xamante ni dañu bëgg mbubboo ci jëmb yooyee noonu pour ne li Aïda Diallo di def du guléet parce que jigéen yi leen limal exemple yi nga xamante ni limal nañ leen ko ñooñu ci charia la ñu tënku fi lislaam yamale jigéen la ñuy yem xam li leen seen diine may ak lu leen seen diine mayul duñu takk sëy duñu tudd doom duñu jiite ay góor ci julli même bu dee ni sax am nañ ay taalibe wala ay nit yu topp seen ginnaaw yoo xamante ni nii ñoom ñoo leen yilif mais Aïda Diallo moom bu ñu jëlee kaam tënkuwul ci diine lislaam ci jëf ak ci doxalin ñaareel bi mooy muy mbubboo yoonu murit pour di def li muy def dinañ ci ñëw ci kanam ak exemple yi nga xamante ni def na ko ci diiru màggal gi mu métti bépp jullit waxuñu sax murit mais képp kuy jullit mu métti la mais tamit wax ci fan lañ nar a jëm ak ndaw si nga xamante ni nii day incarner li nga xamante ni mooy satanisme maanaam yoonu seytaan ñun li ñuy wax duñ ko làq-làqal duñ ko nëbb dañ koy wax mu leer Aïda Diallo jamono jii day incarner benn politique mondiale boo xamante ni ay lobby maçonnique ak Illuminati ñoo koy initier en complicité ak ay mouvement féministe ndax lan dooleel jigéenu jullit nee nañ parce que nee nañ ñoom jàpp nañ ni l'islam rawatina alquran dafa tuddal jigéen parce que du jigéen mooy jiite julli bu miraas amee jigéen moo ci gën a néewle li muy doon ñu ne nag dañuy réformer loolee maanaam soppi diine yeesal ko tey politique boobu noonu kenn moo koy incarner ci biir réew mi ba mu fës mooy Aïda Diallo peut-être am na yeneen femme yeneen jigéen yu ci mel ni Penda Mbow ak Njoro Ndiaye bi nga xamante ni franc-maçon la ñoom ñi ngi incarner loolu mais bu Aïda Diallo moo ci gën a fës parce que moom dafa ne ci l'islam la tënku ci ab benn këru diine la tënku loolu moo tax ñuy wax seen plan nag ñi ngi koy dérouler ñu ngi koy nas di ko tëgg di ko jëmal ci biir réew mi jaar nag ci diine gi moo tax ñuy alerter sénégalais yi di alerter këru diine yi di alerter xalif généraux yi parce que fu muy mujj du ñu neex daañu wax aussi tamit ñi nga xam ne ñooy protéger ki nga xam ne mooy Aïda Diallo parce que am na ñu koy aar di ko protéger ba tax muy ñemee def li nga xamante nii mi ngi koy nas ci biir réew mi li Aïda Diallo njëkk a def nag mooy nee na takk ay sëy peut-être ñenn ñi dinañ wax ni Cheikh Béthio Thioune doon na ko def mais lu mu ci mën a doon dëppoowul ak diine l'islam parce que takk sëy moom ay norme la dafa am yoon li ci njëkk mooy teewaayu waajur ñi ñuy maye wala ay nit yoo xamante ni seeni waajur ñoo leen yabal li ci des ay ñaan la julli ci yàlla ak yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nag ak ñi muy maye ñoo xam seeni njaaloo ak jëf ju bon gi ñuy def mais ñu li ñu intéressé mooy diine l'islam bi ñuy fooye yoonu murit bi nga xamante ni ci la ñu làqu di ko mbubboo te gëmuñu ko sax parce que tënku ci yoonu murit mooy topp njàngale kaka sanc muy Cheikh Ahmadou Bamba ñoom nag toppuñu ko lu dul di def li ñuy def di mbubboo yoonu murit parce que Aïda Diallo li ci gën a garaaw mooy dafa toog ak Serigne Mountakha Mbacké avant màggalu Touba bu 2019 bi yëkkati fa yile kàddu. loo wax loolu lañ wax loo waxul waxuma Mbacké day man xëccuwuma doon xalifa ñoo ngi sant bu baax di wax ni ba loolu jógee ca saa sa damaa daal di wax lu ndax boobu ñu ngi ci liggéey bi yow boobu wax warul maa daal di wax lu ca saa sa ngir ñu wax ak taalibe yi ñu xam ne ñun taalibe lañu fi ñu seen Béthio teg rek moom di jëfe ndigal Mbacké day man xëccuwuma doon xalifa ñoo ngi santaan nag bu baax ba loolu weesoo muy sa ndigal lii nga yëkkatiwaat muy Touba waaye ñu lay xam ne ni Mbacké ñoo ngi te soobu te tool ya waaye foofu lañ koy tàmbalee ñu xaar ba dikk Touba loo wax lañ wax. dégg ngeen bu baax li mu wax nee na moom xëccoowul xalif wootewul xalifa mais ab simple taalibe la màggal gi jot muy woo ay nit pour lan ñu yeesal seen njébbal
lu tax ñu wan leen lii parce que kilifa murid yi rawatina xalif général bi dañu bëgg ñu gis lii teg ci seen bët pour comprendre que ni Aïda Diallo ku muus la benn ñaareel bi du waxkatu dëgg li muy wax ak li muy jëf du benn ñetteel bi li ko tax a jóg mooy manipuler sëriñu murid yi ñi leen wër mu jëm leen a corrompre pour ñu koy tagg ci kanamu sëriñ bi. dafa am stratégie bu leer naññi boo xamante ni ci lay wëy xam na fan la jëm xam na fan lay jaar pour atteindre li nga xamante ni mooy objectif am. parce que am na alal ju bari d'ailleurs dinañ wax après ci boobee alal. ñaareelu mbir bi mooy Aïda Diallo fële ca gaabu ci màggalu 2019 bi mu tudd fa ab xale bu jigéen bañ na ko sax ba xale bi boppam la ko tuddee mais fan lañ mës a gis ab jigéen buy tudd doom te ay kilifa ne fi maanaam ci diine gi la ñuy làqu pour def li ñuy def parce que Aïda Diallo li tax muy def li muy def parce que nee na Cheikh Béthio Thioune moo ne bu dëddee àdduna moom la ñuy gis. et pourtant am na yeneen kàddu Béthio Thioune yoo xamante ni nii dafa ni waxul kenn mu topp ci ginnaaw ndaw si. xanaa dañ ma woon ginnaaw topp keneen ba dégg naa ñenn ci seex yi bëgg wuñu ñëpp naa leen topp leen Serigne Cheikh Aïda Diallo waxuma loolu ku ko comprendre noonu xamoo li ma wax. donc lii firnde la et même Cheikh Béthio Thioune bu waxoon ñu topp ko ci lislaam rawatina yoonu murit dafa am fu ñu yemloo jigéen dafa am ay normes ku ne li mu war a def ak loo war a ba parce que Serigne Touba charia la doon dund yàlla ak yeneentam bi ñoo ko ñoroon ak alxuraan dañ leen di wan benn vidéo boo xamante ni suñu benn mbokk moo ko def di wane ni naka la yoonu murit mos a toppee dénkaane suñu borom ci diggante góor ak jigéen parce que am na ay nit yoo xamante ni dañuy mbubboo ci kaaw Aïda Diallo bii pour ne lépp tarixa yi ñoo ko waral alors que tarixa yi seen yoon nekku ci tarixa yi yoonu yàlla la ñu topp ak yonent bi di ko jàngale xëy na ñeneen ñoo ñëw rax ci di def naka sudul noonu mais da leen di bàyyi ngeen déglu yoonu murit naka la mos a toppee ndénkaane suñu borom jëm ci diggante góor ak jigéen. bu ñu jàngatee ci histoire dinañ xam ni lu mel ni jumaay njaareem bi ñu koy defar mag ñi nettalee nañu ni jigéen ñi ànd nañu doon laaj ndigal yónnee ci sëñ bi mag bi ni dañoo bëgg a barkeelu ci liggéey bi kooku bi ñu yegsee ci moom sëñ bi mag bi def ni leen nañu leen defaral làkk boo nga xam ne dinañ mën a dugg ci jumaa ji ba def li ñu bëgg a def bu dee sotti ndox la am lu mën di doon ñu def ko ba génn te góor du leen gis mu teg ca ni leen bu ñuy dugg ak bu ñuy génn yëpp bu ñu wax pour bu ñu dégg seen kàddu kooku kon wattulu na diggante góor ak jigéen te Sëriñ Tuubaa daan na wax ni diggante góor ak jigéen sawara la ak mbopp ngelaw liy daw seen diggante mooy seen saytaane ñaar ñi mu ci doon wóolu ñuy wéet tamit mbaa ñuy jaxasoo dañ doon wax ni ñaar la ñoo nga xamante ni si ku jigéen ko mooy kiy doog a jóge ci néegu wasin di wàcc taabal doon wasin ak ki nga xamante ni góor gi da doon doog a jóge ci néegub góor doon dugg néegub góor mu ne ñaar ñooñu rek la xam ni bu nu wéetee dara mën na faa bañ a xew donc sëñ bi moom waxul woon ndey ak baay waxul doom ak baayam waxul mag ak rak ñooñu ñëpp Sëriñ Tuubaa bëggul bu ñu majeure ñuy jaxasoo am na loo nga xam ne tamit kenn nettaliwuñu ko dañu ko fekkee parce que ci époque bi ñu nekk la muy sëñ Abdou Khadir Mbacke ay jigéen nekk nañu këram ab daayira boo nga xamante ni dañoo ñëw jigéen ña beru yëkkati xasida ba mu dégg ko daf ni ñooñu di wax ñu mu doon ñu ni ko ci daayira bi lañu ànd daayira sàngam mu ni demal nee leen nañu noppi ñooñu gën a neex baat fopp bu daganoon yàlla nodduloo leen histoire u Baye si murit yu bari xam nañu ko mi ngi foofu ci diggante Njaareem ak Gosaas Touba Forage la amoon kër toppe woon sëñ Cheikh Mbacke ci réew yi ci nekk ci sous-région bi ñëw Sénégal ba mu fi bëggee fàkk loo nga xamante ni si di ko jaarale ci yoonu murit pour dajale mbooloo sëñ Abdou Lahat dafa taxaw ni du fi amee man fekkee naa sëñ Abdou Lahat ñëw ak Mercedes bu ñuul kuk suba biñ ni ginnaaw suba la màggal ci 9h di ko taxaw gendarme yi di ko dégager muy dellu di ko génne Touba mu ñëw wàcc ay bagage am nar faa màggale sëñ Abdou Lahat ni ko duñ bokk Touba yónneewut boppam la ñëwal moom sëñ Abdou Lahat
génne ko Touba ba mu set. donc yaakaar na ni Cheikh Ahmadou Bamba musul nangu jëf yu ni mel njabootam bi nga xamante ni moo ko wuutu musuñu woon nangu yenn jëf yi kilifa yi fi nekk tey waruñu ko itam seetaan parce que bu ñu ko seetaanee rek leneen lu xew ñoom dinañ ci am part de responsabilité parce que Aïda Diallo fu mu toog day mbubboo ni taalibe murid la ci yoonu Serigne Touba la tënku donc problème bi sëriñu murid yi rawatina xalif général bi moo ko war a régler arrêté ndaw si. léegi nag lan moo dese Aïda Diallo li ko dese mooy jiite julli ndaxte ku ñuy ziyaar ngay tudd doom di takk ay sëy leneen loo defete ci diine l'islam ci turu diine l'islam duñu bett parce que gis nañ mbooloo mi ko topp xam ngeen ni ku fi bàyyi boroom xam-xam yi ñi nga xamante ni dañ lay teg ci yoonu yàlla jàngal la sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku leen fi bàyyi toppee Aïda Diallo da ngaa réer te ñi ngi ñaan yàlla gindi leen. xam nga ni mbooloo moomu topp Aïda Diallo tey sukk jébbalu bu leen ndaw soosee woowoon ne leen kaay leen ma jiite leen julli ñu topp ko parce que dañu mel ni ay mala yoo xamante ni dañ leen jiite fu ñu leen jubluwoo rek ñu topp ca. waxoon na leen sànq que Aïda Diallo day incarner actuellement benn politique maçonnique boo xamante ne nii la ko tax a jóg mooy soppi li nga xamante ni alxuraan loolu la jàngale parce que ñoom nee nañ l'islam alxuraan dëppoowul ak li nga xamante ni mooy jamono jii dañ ko war a soppi réformer ko pour que mu dëppook jamono. en France boo fa demee avancé nañ trop ci domaine boobu noonu parce que am na sax benn jigéen boo xamante ni moo fa njëkk a nekk imam ñu koy woowee Kahina Bahloul kon ñoom seen réforme bi ñu ngi koy dëggal di ko jëmal. projet boobu noonu Emmanuel Macron moo ko initié lancé ko te waroon nañ ko jëmmal en 2018 mais finalement année bii di 2019 lañ ko gën a taxawal Jacques Chirac moo amoon idée bi depuis 1995 mais en 2003 la ñu créé benn conseil tuddee ko CFCM muy conseil français du culte musulman ci projet boobu nag dafa am yoo xamante ni fësaluñ ko maanaam ay mbir yoo xamante ni duñ ko wax ci kaw li ci ëpp solo mooy interpréter ndénkaane alquran maanaam soppi ko ba mu dëppook jamono nee nañ ñoom ci lu ñu wax beneen mbir mi mooy naka la ñuy joxee jigéen gëddëm parce que ñoom nee nañ l'islam joxul gëdd jigéen maanaam ñoom ñu jox gëdd jigéen mu mën a nekk imam bu ñuy miraas ñu tolloo ko góor ñi ak yeneen ak yeneen. tey nag ñëpp xam nañ ni France lépp loo xamante ni am nañ ko ci projet day laal dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo leen coloniser woon Sénégal bokk ci lu yàggul dara dégg ngeen Penda Mbow mu ne moom li muy def mooy féminisme islamique boo ko déggee mooy lépp lu diine wax rek te ñoom ñu jàpp ni arrangé wul jigéen yi ñu xool nu ñu koy soppee projet boobu noonu moo nekk en cours pour ridiculiser maanaam ñàkkal fayda li nga xamante ni mooy diine l'islam. léegi nag Aïda Diallo moom jamono ji dafay incarner parfaitement politique boobu noonu maanaam politique bu lobby yi bëgg a mettre en place maanaam jigéen boo xamante ni da ngay mbubboo ni ci ab benn këru diine nga bokk di jiite di def lépp loo xamante ni kilifa diine da koy def. yéen ñëpp dégg ngeen addee bi nga xamante ni joxe na ko ci màggal Touba bi weesu investissement bi nga xamante ni def na ko muy ay milliards de francs CFA yi nga xamante ni leer nañu ni taalibe yi ko topp mënuñu ko dajale. léegi nag laaj yi ñuy laaj mooy fan la jëlee alal jooju noonu nañ ñu wax yan loobi ñoo ne ci ginnaawam pour yàq delu l'islam salteel benn këru diine ci Sénégal bi nga xamante ni ki ko sanc daray àdduna ji teelu ko woon. ci njëlbeenu vidéo bi tamit waxoon naa leen ñi nga xam ne ñooy protéger Aïda Diallo apparemment am na ñoo xamante ni jege nañ xalif général des mourides yu koy tël tànk di ko tagg di ko yëkkati pour lépp li nga xamante ni mi ngi koy def. ñun yaakaar na ni xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké bu xamee projet maanaam li Aïda Diallo namb ci mim réew du jël addiyaam ba daan da koy recevoir mu yëkkati kàddu te loolu sax moo gën a ruslu Serigne Mountakha Mbacké toog Aïda Diallo toog di wax ay waxam yoo xamante ni nii dara la ci gëmul dara ci li muy wax. ambition am li ko tax a jóg mooy foowe diine ji foowe yoonu murit yablu képp koo xamante ni jullit nga wala taalibe nga moo tax ci cas bii nii dañuy interpeller bépp xalif généraux yaakaaruñ ko nag ci yenn sëriñ yi nga xamante ni nii ñoo ngi daw ci ginnaaw Aïda Diallo parce que gannaaw bi Cheikh Béthio Thioune ki ne àdduna am na ñenn ñu ñuy woowee ay kilifa diine yu doon dox ay tànk pour denc ko moom Aïda Diallo ñooñu dëgg du mës a génnee seen làmmiñ mais xalif généraux yi nga xamante ni nii ñëpp ci ñoom la ñu tënk nañu jóg arrêté ndaw si parce que ay mbiram mi ngi bëgg ëppi loxo. donc vidéo bi tay loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo jaa ngeen jëf.